على سيام شهر به أغلق باب للإيام. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. waaw lu am solo la d'abord rek rafetlu décision yi nga xam ni sëñ Mountakha jël na ko di ko ñaanal mission bi yàlla na ko yàlla woyofal yàlla yàggal ko ci kanamu taalibe yi wéral ko déjà dañuy jaajëfal waa Safinatul Aman ak Xudaamul Xadim ndax def nañu liggéey bu mucc ayib waaye liggéey bi ci dafa am fu nga xam ne. dafa am ay limites am fu mu voilà dafa am ay limites. limites yi li ko indi nag moo di ni jamono ji dañoo ràññee ay xeetu ñaawteef yu nga xam ne amul woon Touba ci ay jamono muy une insécurité galopante décision bi xalif bi njëkk a jël d'abord muy une décision courageuse mooy marché gare bu mag bi nga xam ne toj nañ ko bërki Dembo Ndiaye parce que foofu dafa nekkoon le nid et le repère de beaucoup de bandits am gis nañ fa assassinat gis nañ fa viol gis nañ fa lu nekk am na fa lu nga xam ne population yi demoon nañu sax ba génn di manifester lu nga xam ne daaw ñu ko gis Touba di lakk ay pneu di waxoon ne daal marché boobu bëggatuñu mu nekk fa mais jamono jooju dafa fekk màggal gi jege woon ñu wax ak le maire mu ne leen nañu bàyyi ba après màggal gi dina ci wax ak sëñ bi pour ñu jël ci ay matuwaay ci la sëñ bi jël matuwaay ñu toj marché boobu nga xam ne c'était devenu un repère de bandits beneen bi ci des mooy barki démb station bi nga xam ne braqué nañ ko jël fa xaalis ba fa nekkoon ak i tamit meurtre bi amoon fële ca Jannatul Mahwa donc mu nekk vraiment beaucoup de choses yu nga xam ne c'était devenu voilà ingérable quoi parce que nag am na lu nga xamante ni da nga koy jox ki ko jàng ki ko mën ki mu nekk liggéeyam ki nga xam ne professionnel la ci wàll bi te les forces de défense et de sécurité loolu la sëñ bi jàpp ni comme moom mooy seen liggéey nañu ko jël jébbal leen ko teg ko ci seen loxo parce que Touba dafa am lu nga xam ne moom la baaxoo muy sëñ bi dafa am yu mu fa tere la mu fa tere nag askan bi d'abord ñoom ñoo war a nekk seen police su bopp ñoom ñoo war a nekk police su sëñ bi waruñu xaar sax sëñ bi di taxawal kuréel gu nga xam ne dafay maanaam aar dëkk ba kenn ku ci nekk da nga war a aar dëkk bi boo gisee lu nga xam ne jaaduwul nga xar ci sa tànk tubéy wax ci ña nga ko war a wax donc police bi tey même bu ñu ñëwee ak gendarmerie la fay jëlee insécurité bi ak xeetu ñaawteef ya fa am mooy population bi collaborer ak ñoom parce que mënuñu maanaam nit ku nekk ñu jël policier wala gendarme teg ko ci sa ginnaaw matewuñu ko li ci des nag il faut qu'il y ait une collaboration des populations parce que culture de dénonciation dafa war a am nga gis lu jaadul nga dem boole du saytaane du dara mais bëgg dëkk bi baax la te loolu di nga ci am ngërëmul sëriñ bi di nga ci am ngërëmul sëriñ Touba te nag leneen li ci des aussi mooy nit ñi ñoo war a xam ne dëkk ba dafa am lu nga xam ne borom bugg ko fa dëkk nag bu fa borom tegee ay règle ni lii bugguma ko fa wax dëgg yàlla bu ko fa def ku ko fa def lu la ca fekk yaa tooñ kon nag sëñ Mountakha décision bi mu jël dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax di wax nag les forces de défense et de sécurité am nañu défi bu mag parce que il faut vraiment un grand nettoyage ndax Touba il y a une insécurité galopante depuis quelque temps ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. شهر